abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activer cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngeen man di ko jot ca tàng-tàng ba. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bii di Yaatal Xeltu Yin, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ginnaaw ba ñu sante yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi balu ñëpp xaq di baal ñëpp di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu boole ñu baal la. da am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci waxtaane tomb boo xam ne yaakaar nañ ne dina war a soxal ñu bari te itam dina méngoog li nga xam ne moom la ñu dund ci suñu société actuelle bi ñu toll, suñu jamono ji ñu toll ak askan wi ak pénc mi. muy lan? day mel ne barke moom bu doon gan la mi ngi bëgg a yeeweeku, mi ngi bëgg a tàggoo, mi ngi bëgg a ñibbi, ndax barke daal lu néew a néew la suñu jamono ji. loola képp koo xam ne am na xel di seetlu di seetantal, wax dëgg yàlla dana nangu lool ne lu am la, dana d'accord ak ñun ci ne barke daal bu doon gan la mi ngi bëgg a tàggoo wala mi ngi bëgg a ñibbi. boo defee kon fonk nañu barke, maanaam li ma bëgg a wax mooy barke ku nekk ko yittewoo, ba tax na saa yu ne ñu ngi koy ñaan. boo demee ci ngénte yi ñuy tudd doom ji dañ naan yàlla na màgg taam barke. bu dee fi ñuy takke sëy yi ñu ne yàlla na sëy bi barkeel. boo amee examen ba yàlla dogal nga réussir ca am diplôme ñu ne la yàlla na barkeel. maanaam daal baatu barke yomb na ñu koy ñaan, waaye bari na ku naan yàlla na sëy bi barkeel, wala yàlla na doom ji am barke, wala diplôme bi nga am wala lijaasa bi yàlla na am barke, wala liggéey bi wala yeneen ak yeneen, te bàyyiwul xel ne barke daal mi ngi tumuranke wala muy bëgg a tumuranke, wala bu doon gan la mi ngi bëgg a tàggoo wala mi ngi bëgg a ñibbi. lu raar la, lu jafe-jafe la. te moo ne day léeg-léeg nga gis ku ñàkk doomam di ko jooyal, wala ku ñàkk alal di ko jooyal, waaye néew na lool nga gis kuy jooyal barke. kuy jooy ñu ne ko looy jooy mu ne barke laa ñàkk. looy jooy ñu ne barke bi ma doon am ci sama njaboot wala sama liggéey moo xëy ne mes, barke ma réer, moom laay jooyal. néew na nga gis ku koy def ci suñ jamono ji. ginnaaw nag ñàkk barke du leen jural ak jaaxle, kon itam wut barke du leen jaral coono, du ñu daj benn coono wala benn effort ngir wut barke. mbokk yi, suñu càmbaraatee suñu situation tey, suñu tolluwaayu tey, muy jamono ji nga xam ne barke moom réer na, barke nee na mes tumuranke lool. dëgg-dëgg day bu ñuy jooyal doom ju ñu ñàkk, wala alal ju ñu ñàkk, wala kër gu ñu ñàkk, dëgg-dëgg war nañoo jooyal barke mii nga xam ne dafa réer, te muy feeñ ci anam yu bari. mbokk yi, nañu xool ci njaboot gi, barke amatu ci de, te njaboot lu cher la ci àdduna. moom la yàlla doon wax naan almaalu wal banuuna zinatul xayaati dunya. nee na alal ak njaboot ñooy caractériser la beauté de la vie présente. maanaam taaru dundub àdduna alal dina ko maye, njaboot dina ko maye. alal ak njaboot day taaral, day décorer dundub àdduna. yàlla wax na ko. kon loo xam ne nag décoration la ci dundub àdduna, dundugu jag, bu ñu demee ba barke génn ca, damay wax ne kon alal ja amatul njariñ, njaboot ga amatul njariñ. ndax yaa ngi liggéey te li ngay am mënatulaa fajal say soxla. yaa ngi amul njaboot di séntu ñu màgg, wàcce la ci dépense, wàcce la ci coona,
ñu bëgg a wéeru ci yow ba keroog ngay faatu njaboot ga amatul barke am déet waaw kon léegi alal bu njëkk noflaay la daan doon waaye léegi coono la doom yi itam bu njëkk noflaay la daan doon waaye léegi coono la gàngal la lu ko waral barke ci amatul waaw bu njëkk li xewoon wala li war a am su amoon say njaboot bu ñu nekkee ay tuut tànk nekk ay xale da ngay daw ngir ñoom buñ màggee ñu lay dawal waaye léegi nag li am mooy da ngay nekk baay wala yaay di dawal say doom di dawal say doom di dawal say doom ba xëy ñu daw ak yow ca bàmmeel ya wala armeel ya léegi looloo xew waaye doom juy teggil yaayam coona wala baayam coona waxuma amatul de waaye lu jamono gën a dem day gën a néew ba booy observer société bi sax boo téeyul dëgg tem nga ne waaw ndax amati fi njaboot moom wóor na loo xam ne da nga leen di dawal ci bi ñu nekk xale di leen dawal ci bi ñu nekk mag ba xëy ñu daw ak yow yóbbu la ci armeel yi moo loolu ndax fàggu ko moom jaratina ko ci mu doon jaaxle jamono mbokk yi soxna si nga xam ne muy jigéen gi ngay denc ngir mu nekk sa wéttal lu ca yàlla wax wa min ayaatihi an xalaqa lakum min anfusikum azwaajan li taskunu ilayha wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma nee na bokk na ci xéewali yàlla yi mu wutal leen ay wéttal yéen góor ñi wéttal yoo xam ne mi ngi ko sàkke ci seen jëmmu muy ay soxna ngir ñu leen di dalal di leen dëfal ngeen war a ànd basé seen compagnonnage ci mbëggeel ak yërmande mbokk yi soxnay tey yi ana mbëggeel zéro ana yërmande zéro waaye intérêt rek waaw am na ñoo xam ne sax dañuy poser question est-ce que mbëggeel mi ngi amati ba léegi góor ñi wóolootuñ jigéen ñi wóolootuñ góor ñi ndax tey xale bu jigéen booy ñëw sax naan ko dama laa bëgg damaa am yéene takk la denc la ni soxna du la wóolu moom li feek dëggaloo ko rek day jàpp ne dangaa ñëw ngir foowe ko ndax ñaata nga gis xale bu jigéen boo xam ne xale bu góor ñëw na ne ko dama laa bëgg di ko reeveloo dig ko àjjana te nu muy def day xëy ne ko fa ñukk laata mu koy takk sax la koy trahir jënde kook moroomam am déet xale yu góor yi itam wóolootuñ xale yu jigéen yi ndax ñaata yoon ngay gis xale bu góor ñëw ci xale bu jigéen ne ko dama laa bëgg xale bu jigéen bi di ko wan ne ko bëgg la ñuy ànd xale bu góor bi di ko fayal am njàngam wala mu koy jëndal ay fourniture scolaire am di ko jëndal ay téléphones yu cher di ko dugalal ay crédit ak i connexion di ko jëndal yére di ko jëndal dàll léeg-léeg sax muy joxe dépense seen kër ñu xëy ne xale bi maye nañ ko kaneen looloo tax crise de confiance moo am góor ñi wóolootuñ jigéen ñi wóolootuñ góor ñi parce que xale bu jigéen boo ci wax danaan góor ñi gëmuñ dara li ñu def mooy dañ lay yaakaarloo ba ngay yaakaar ñu xëy tas sa yaakaar pare wuñ pour takk kuñ foloo rek la ñuy wut kuñ fowee rek loolu la jigéen ñiy wax góor ñi ne xale yu jigéen yi tamit gëmuñu dara de intérêt dong waaw da ngay am ñu lekk la ba nga jeex dem sëy ak sa moroom waaw léeg-léeg sax ñuy jël ci yow xaalis di ko jox kaneen koo xam ne da leen di waye di loo mbokk yi kon crise bu rëy ngoog muy lan barke moo amatul gi sëy yi waaw da ngay bëgganteeg nit mu pare pour lekk sa alal am kaneen ku mu gën a bëgg mu dem ba am déception ca kooka mu ñàkk pexe ànd ak yow bu àndee ak yow itam du la wan sincérité de waaw mën na laa jox bopp rocc làmmiñ mën naa am jëkkër am la ca des ndax la ñàkk pexe la toppee waaye am na keneen ku mu gënoon a bëgg la tax nga jot ca mooy kam gënoon a bëgg ko rëcc mu ànd ak yow àndu ñàkk pexe mbokk yi sëy yaa ngoog amatul barke moo tax njaboot gu am barke itam njaboot gu barkeel du ci amati mbokk yi alal yi barke amatu ci ndax mbokk yi xoolal ki nga xam ne day am salaire u 500 000 wala mu am salaire u 1 million xoolal ma rek dee ko xool balaa weer wee dee nga yéene ko ab sarax am na nu muy demee sax bala muy jot ca salaire ba leb na ay bor yu ëpp salaire ya
nga xam ne day jël salaire ba rek fayee koy bor ba mu jeex tàkk ndax lan dafa amul barke. xoolal suñu baay ya ak suñu maam ya dañ ñu daan yor ñu ñun doom yi yor suñu waajur yu jigéen yoraale seeni jarbaat yoraale seeni rakk yoraale seeni mag dañ daan yor ba yor tante yi yor cousin yi yor cousine yi te moo ne ñun ñoo leen ëppale lu ñuy am fuuf te waxuma la yor suñu tante ki cousine de waaye suñu soxna sax mënuñu koo yor jamono ji suñu génération bii da nga ciy gis kuy gañe loo xam ne kuy gañe ci xaalis salaire boo xam ne mat na fukk sa salaire u baay mat na fukk laa wax mat na fukk salaire bi sa papa doon am te sa papa ka salaire bu néew boobu mu doon am yor na la ci yor ci ay soxnaam yor ci say rakk ak say mag yor ci ay jarbaatam yor ci say tante yor ci ñaneen ak ñaneen ak i cousin ak i cousinam yow nag nga am lu mat fukk lam daan am te sa soxna sax mën naa am bala moo am saabu day dem ràbb ay sër wala mu dem nocc ay sër jaayi ko sa soxna mën naa am sax bala moo fayal say doom waaw yow fi mu ne yaa ngi am lu bari waaye say doom sax seenum njàng doo ko fay de bala moo fay sa njàngum doom day dem jaayi ji orange wala mu jaayi beñe wala mu jaayi fataaya wala mu dem ca tàng na ba laa wax di jaay ay café ay sandwich ay omelette yeneen ak yeneen di jaay ndékkee ki reer wala ca restaurant ba léeg-léeg sax mën naa am sa soxna day yor boppam yoraale la te moo ne yaa ngi liggéey di am nga salaire waaw waaye nag soxla yi wër la ñàkk barke rek liggéey yi léegi alali léegi moo amul barke koo ci wax sax dinaan la boo ma joxoon 1 million tey de bu subaa boo ma fëggee doo fi fekk dërëm fekk na taal naa ko bu yàgg taal alal ja moom ba ca taal duggee rek ba ca taal amee yoon rek maanaam baatu taal booba la barke ñibbi bu yàgg kon loolu jar a bàyyi xel la moo tax di nga gis koo xam ne commerçant la di jaay ak jënd di def import ak export di liggéey ci ay centre commercial yu ràññeeku waaye bu waxee rek nga yërëm ko bu waxee daal nga yéene ko sarax wala waxee ne la sama facture courant bii sama facture ndox mii diw mii bi mu feebaree li ma ko doon faje sama njàngum doom yi nangam na bu jàmbatee rek nga yéene ko sarax te moo ne nag dañ naan milliardaire la kat milliardaire boo xam ne bu jàmbatee danga ko yéene sarax nga gis baykat ba dëkk bu ne am na fay tool gas ay forage ay moto pompe ay goutte à goutte ami moyen lool ci wàllu agriculture waaye nga gis mbokkam ya ko gën a jege koo ci gis yéene ko sarax du ci dimbale kenn mën naa dem ba faatu te du tabax jàkka du tabax juma du tabax daara boo ne ko woon kaay barkeelu ci juma jiñ bëgg a tabax bu góorgóorloo ba góorgóorlu ab 100 francs la cay def ab 100 francs boo ko tuddee woon gàmm wala conférence islamique wala nga tuddee ko lu jëm ci diine mën naa am du ca teew wala bu ca teewee ab 1000 francs de la lay jox wala gën jaa bari 2000 francs wala 5000 wala 10 000 boo ko tuddee woon làmb mu dem joxe ke 500 000 wala ay millions wala nga tuddee ko soirée wala concert wala ak sabar wala caaxaan yooyu li ko waral mooy alal ja moo amul barke alal bu fekkee nang ko fàggoo lewul doo ko dugal ci fu lew loolu mooy waral ñaa la diw mii ni mu bëree alal waaye boo ko tuddee conférence diine wala gàmmu wala ay jàng bu ñëwee de daanaka bu la joxee 5000 francs santal yàlla ay 2000 ki yooyu la léeg-léeg sax du fa ñëw te moo ne moom miy jël ay 5000 francs ki 2000 francs di ko def ci xew-xewul islam boo ko tuddee woon làmb wala sabar wala soirée wala concert mu def ci 500000 wala ay millions lan la alal ja moo amul cosaan lu barkeel nam ko wute moo amut ak moo lewut moo tax du dugg fa am barke mbokk yi barke day feeñ ba ci dund ñàkk barke gi ak barke gi réer feeñ na ki suñu dund da ngay dund at wala ñaari at wala fukki at ndeysaan te fa nga tolloon daaw fa ngay tollaat ren fa nga tolloon daaw jéeg ak daawaati jéeg ak daawaati waati jéeg ba mu mat sax léeg-léeg fukki at
weesoo goo ko de bu dee développement wala avancement avancé woo ci jaamu yàlla avancé woo ci xam-xam avancé woo ci mokkal alquran avancé woo ci xam sa àttee diine avancé woo ci dara wala bu dee avancement am na lu néew la mën ngaa dem sax ba dund 60 ans wala 70 ans te mokkaloo sax genn wàll isibu alquran wala kaaru isibu alquran mokkaloo genn wàllu isibu alquran wala genn wàllaat ga lu tax amuloo barke ci sa dund yow. waxoon naa leen ba taay ne grand place yi ñuy toog di damyee ak di wuree ak di yoote ak di lido moo ne mënoon naa doon ay jotaay yu riche ndax su fekkoon grand place yi ñu toog kenn ku ne dem di damyee di yoote di jëw di xas di rambaaj di wax naka su dul noona kenn ku ne la nga tanee sa morom yaa ngi ko cay jàppale ñu ngay def échange ci ay compétence ki jàng anglais di ko xamal ñi ko xamul ci ca jotaay ba ki jàng français di ko xamal ñi ko xamul ci jotaay ba ki jàng alquran nga xam ne mooy gën ji lu nit mën a wax di ko jàngal ñu ko xamul kii di jàngal keneen ka faratay julli faratay jàpp nan la ñuy sangoo farata nan la ñuy sangoo janaaba lan mooy yàq julli bu yàqoo nan lañ koy defaree ki am xam-xamu mbay di yee nit ñi ci wàllu mbay jiw bu baax nii lay mel nan la ñuy ruuje ab tool nan la ñuy jiwee nan la ñuy bayee nan la ñuy góobee nan la ñuy deqee moo ne yii mënoon nañ ciy jàngale de avancement dina mën a am ndax barke ñun ñoo koy tudd olof amu ko français danaan bénédiction waaye fi mu ne barke dañ koo àbbu ci arab te arab mi ngi ko àbbe itam da koy définiraat dane al barakatu hiya ziyaadatu wa numu waaw barke mooy yokkute fi mu ne barke mooy mbir mu mën a doon rek foo ci tolloon tey ëllëg nga toll fu ko ëpp wala fu ko weesu wala fu ko gën a kawe am déet barke mooy mbir mu ne foo ci toll tey ëllëg nga toll ci fu ko ëpp wala fu ko weesu wala fu ko kawe kii politique bañ nomee ko mu nekk DG ëllëg buñ ko gënee yéegal def ko ministre am na barke ndax garaatam yéeg na ëllëg ñu daal di koy def premier ministre garaatam gën naa yéeg ëllëg mu doon président de la république grade yooyu ni ngay gravir ay échelon du yokk mooy loolu mooy barke am déet nga dugg ci société wala entreprise loo fa duggee danga faa dugg rek amagoo contrat nga dem ba si ak ñu signer la contrat léegi nag mën naa nekk contrat à une durée déterminée nga dem ba si ak am contrat à une durée indéterminée yaa ngi yokku nga dugg ci société am salaire u 50 000 dem ba si yàgg mu doon 100 000 dem ba si yàgg mu doon 200 000 dem ba si yàgg mu doon 500 000 barke ngoog am réew sax li mu soxla ci développement processus de développement wam barke la ci soxla ginnaaw barke mooy an numu mooy croissance te réew ni ñu nattee ak yokkuteem dañ naan taux de croissance économique dañ naan réew mi taux de croissance am tolloon na fii weesu na ko toll na fee barke ngoog lu jar a bàyyi xel la lu mu amul rek du jag que suñu dund gi suñu sëy yi suñu liggéey yi suñuy njàng mi suñuy jaamu yàlla yi loo gis rek bu sooxee rek barke ca génn Sëñ Abdou Lahad Mbacké da daan wax ne barke du lu ñuy xool gis ko du lu ñuy làmbu daj ko waaye jëmm ju mu nekk fu mu dugg rek ñu xam ne ànd na ak barke diw la ñuy xaar diwa nga ne diw de bu ñëwul dara du sotti mën nañ koo natt ci barke bu fekkee ci lu baax lañ koy xaare te bu ñëwee tamit lu baax loolu lay wane waaye wax ñëw diw la ñuy xaar te bu ñëwee musiba dong lay indi loolu itam lu jar a bàyyi xel la mbokk yi kon boo nekkee ku man alquran na lay jàngal boo nekkee ku la tane sa diine na lay jàngal yaa ngi am barke ci xam-xam de waaw léeg-léeg nag ñun dañuy sàggane temps ci lu bëree bëri bokk na ci li gën a indi danger bi mbokk yi ëllëg yowmal xiyaam yàlla dinañu comptabiliser dina évaluer suñu dund gi dana xayma suñu dund gi dana ko càmbar danañu auditer laaj ñu suñu dund gi ci lan lañ ko jeexale yonent bi salaam daana wax ne laa tazuulu qadama abdin yowmal qiyaamati xatta yusala an umrihi fi ma afnaahu
nee na yowmal qiyaam boo ñëwee ba taxaw ci kanamu borom bi subhaanahu wa taala doo bouger mètre doo bouger mètre 1 mètre doo ko bouger te yàlla laaju la sa dund gi fi nga juddoo fi nga nekkee mu kalaf ba fi nga génne àdduna sa dund gi ci lan nga ko paase foo ma sa dugg foo ma sa génn loo ma sa wax loo ma sa def loo ma sa jël loo ma sa teg koo ma sa toogal koo ma sa jotaayool ak loo ma sa wax ak loo ma sa jënd loo ma sa jaay sa activité yépp yàlla dina ko évaluer ba xam leer na wala leerut. Bu leeree bu fekkee la ca leere ëpp nga texe, la ca leer bu ëpput bu la yàlla yërëmut mën nañ laa yërëm de. bu la yàlla yërëmut mën ngaa daj lu mburu dajul ci taal bi yàlla ñu ci yàlla musal. kon mbokk yi ñun war nañoo xoolaat ne war nañoo poser suñ bopp question bi ñu war a poser suñ bopp mooy waaw bu ñu demee ba yàlla di ñu laaj suñ dund gi di ko évaluer ci lan lañ ko jeexale lan la ñuy wax. xanaa doone ko sama dund gi maa ngi ko jeexal ca baar bare wala ca damye ba wala li ëpp ci sama dund maa ngi ko jeexale ca yoote ba wala wuri ba wala pari foot ba wala ca PMI ba ca laa jeexale sama dund de wala ca soirée ya concert ya ca laa jeexale sama dund sabar ya laa jeexale sama dund. nañu xalaataat bu baax a baax ni ñu doxale mbokk yi bari na lool lu ñuy fekk jotaayi waaraate jàkke yi ñuy tafsir conférence yi ñu naan boroom xam-xam bu mag la ñuy woo tey moo fi war a waxtaane ak dëkkandoo wala sëy wala njariñi xam-xam wala julli wala woor ñu teewee àjjuma yi ñuy xutbaaka bayaan di waaraate rek ñun ñu naan di yëngal bopp nag di yëngal bopp. dañuy waaraate ñuy déglu waaraatekat bi di yëngal bopp mel ne li muy wax neex nañu wala dugg nañu te buñ génnee def lu ñu neex. kon buñ toogee ci jotaayu waaraatekat bi déglu ko déglu bu neex suñ paree nag def lañu neex. ñun dañuy yéemu te duñ jariñu ci waaraate yi bu nit waaraatee sax ñun ci personam la ñuy gën a focaliser wu que principe bi tax muy waaraate. ñun suñ lépp dañ koy personnaliser bu ñuy déglu waaraate kat sax conférencier bi dañuy personnaliser ni ñuy teewee ci conférence bi ndax ña ngay xool conférencier bi naan ay aka mën a sañse xoolal lunette yi xoolal ni muy yëkkatee loxoom bi xoolal ni mu koy tegee xoolal ni muy xoole ay 4x4 ba mu fa wàccee wala xaama ba wala range ba mu fa wàccee. ñun noonu la ñuy def dañuy gën a personnaliser ñun ni ñuy toppee discours bi ba nga xam ne dañuy fàtte principe bi de li tax muy wax la muy wax maanaam ñun daal du ñu bàyyee xel ci kiy waaraate li muy wax waaye ñun ñi ngi bàyyi xel ci kiy wax. léeg-léeg nga gisal ko loo ko nawe dem di ko nettali ba fàtte lam doon wax ba fàttee jariñu ca message bi mu doon véhiculer léeg-léeg nga gis loo ko xeebe dem di ko waxtaane ba fàtte lam doon wax fàttee jariñu ca message bi nga xam ne moom la doon véhiculer. looloo tax lu jar a bàyyi xel la. benn waay wax na ma ko ne ma diw bayaanam bee neex mu ne ma laay la diw mooy ngand mu ne ko ci lan mu ne ma xutbaam bi daal keroo li yàqutee jamono yëpp wax na ko problème mu jamono ji yëpp wax na ko ci politique beeg sëy yeeg entreprise yeeg société yeeg école beeg ci mbooleem problème mu société bi yëpp. ma ne ko lenn waaye yow loo ca jariñoo mu ne tekk ma ne ko gis nga problème yi société bi souligner ko moo gën a yomb solutionner ko. souligner ko moo gën a yomb solutionner ko. souligner ko yomb na lool ndax nit ñi dañ lay déglu te duñ la déggal dañuy déglu waxi yàlla parewuñ pour déggal yàlla. moo tax ma ne ko problème yi société bi souligner ko de moo gën a yomb solutionner ko moom man nga koo souligner nag ci ay waxtaani waaraate yu pertinent. sociologue yi ñëw def ay analyse yu pertinente ci dérive yi am ci société bi mais danañ ko souligner mais pour ñu solutionner ko kooku mooy nag benn waaye loolu la ma waxoon ne ma war nañoo fexe ba réew mi daal ay scientifique gën fee bëri pour ñu am ay médecins yu bëri am ay ingénieurs yu bëri am ñoo xam ne sax dañuy def ay découvertes scientifiques ak yenn invention yi mu ne ma ndax daal sociologue yeeg philosophie yeeg yooyu ñu ngi fi nekk du ñu bëgg a rey ak coow te sottaluñ dara. waa ji loolu la ma wax mu ne ma sociologue yeeg philosophe yeeg juriste yeeg yooyu ñi ngi bëgg a rey
nit ñi ak coow te sottaluñ fi dara waaw loolu laa ko wax ma ne ko sociologue yi nag dinañ jàngat di analyser yenn dérive yi am ci société yeeg yenn phénomènes yeeg yooyu mais danañ ko souligner rek danañu souligner problème yi mais duñ ko solutionner waaraatekat yi itam noonu daanaka yow boo waaraatee njariñ li mooy di wa jàng laa ilaa diw daal moo xam li xew ci jamono ji pare nañ ci de waaw moo tax rupture bi mi ngi gën a amee ci waa ji bu véhiculer message islamique bi ba noppi wala message bu utile bu mën a doon nit ñi liggéey bi ñu war a liggéey ngir jariñoo message yi aw waxtaan kenn du ne neex na dañoo war a wax ne am na solo war nañ cee góorgóorlu mais buñ nee neex na rek yow mi doon waxtaan da nga war a tiit sax nag da nga war a tiit wax dëgg yàlla kon waaraate kat yaa ngi waaraate ndeysaan waaye la ma déggoon sëriñ Habib si bu sëriñ Cheikh Tidiane si Al Maktoum waxoon nee na jamono ji nit ñi dañuy gën a faju nit ñaa ngi faju di gën a tawat nit ñaa ngi faju di gën a tawat di jàng di gën a réer di ñàq di gën a ñàkk nii la ko waxee woon de mu ne jamono ji nit ñaa ngi faju di gën a tawat di jàng di gën a réer di ñàq di gën a ñàkk ndax lan fajuma amul barke xam-xam ba amatul barke liggéey ba amatul barke moo tax njariñ lañu waroon a di ndeysaan mu teg ci lu am solo ne Sénégal dañoo waroon a jël religion def ko suñu conscience collective dañoo war a jël religion def ko suñu conscience collective jël agriculture def ko suñu base économique religion ñu def ko suñu conscience collective jël agriculture muy mbay def ko suñu base économique waaye barke moom bareetul kon nag mbokk yi waaraatekat yi xutba yi neex na discours yi am na solo conférence yi am na solo lool waaye changé gul dara ci jikkoy nit ñi de la benn waaye defoon ñëw ci benn jàkka daal di fay bayaan bu neex waa jàkka ja mel ne waaja gan la xam nga ko ñuy bëree bëri boo fa dëkkee nekk borom xam-xam comme dañ lay gis bis bu set ngay dox ak a ñëw di lekk ak a naan di solo di leen romb nekkatoo mit dañ laa miin liñ naan nul n'est prophète chez soi nul n'est prophète chez soi waaw nit duñ la nawee fi nga dëkkee xam naa koñ ba nag jàkka ja wala jumaa ja am gan gu fa ñëw waaraate fa ba mu waaraate ba noppi ñu mel ne musuñoo dégg waaraate mel ne musuñoo xam luy diine naan waa ji li mu fi wax a yéeme am benn oustaz bu fa dëkk benn borom xam-xam ne leen waxu fi dara lu bees daa nekk gan ci yéen rek ñun yéena ma yàlla baal dañuy yéemu rek waaye duñ jëfe dara waaw mën naa am nag barke ñàkk waaw mën naa am li tax waaraate yi jëriñatul xam-xam bi amatul barke mën naa am yéene jee sellul mën naa doon ci borom xam-xam yi mën naa doon ci ñiy déglu borom xam-xam yi ndax nee woon naa borom xam-xam moom li ko waral mooy gëstu génne gindee ki teew ci jotaayu borom xam-xam li ko war mooy déglu dugal denc mën naa am nag borom xam-xam yi gindee da leen a taxut a jóg waaye xëy na pour am alal dañuy waaraate pour am alal wala pour am daraja wala pour def buzz wala pour am laneen ci lu aju ci àdduna ñiy déglu itam su fekkee dañuy déglu pour wéttaliku pour lu leen soulager wala ku leen reeloo nga xam ne booy waaraate boo ci boolewul ay comédie sax dañuy jàpp ne amoo xam-xam loola itam duñ jariñoo message bi nag diw koy waaraatee ma neex da ngay ree ba tas waaraate ree ba tas taxu ko woon a jóg de waaw kon barke moom wax dëgg yàlla nee na mes ko defee nag ñu war a gëstu nag lan moo tax barke ne mes waaw lan moo waral barke ne mes loolu lañ bëgg a waxtaane mbokk yi waaw mbokk yi li waral barke ne mes barke réer bokk na ci mooy yàlla yu bari yi ndax mooy yàlla day effacer barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na wa innal abda la yuhramu rizqa bi danbi yusibuhu nee na nit mën naa xëy fekk bàkkaara ko teg daan nga xëy di jaay di gañe ay millions léegi nga xëy jaay suba ba ngoon ab 10 000 bu mat sax doo ko gañe am na bàkkaar boo def de naan nga sàngara wala wax nga lu dul dëgg wala rambaaj nga wala sëy nga ku la lewut wala lekk nga alal ju la lewut wala yu mel noonu bàkkaar boobu la sa bunti wërsëg tëju
waaw mbokk yi Ibnul Qayyim rahimahullah nee na wa min uqubati almaasi annaha tamxaqu barakata alumri wa barakata alrizqi wa barakata alilmi wa barakata alamali wa barakata altaati wa biljumlati annaha tamxaqu barakata addiini waddunya fala tajidu aqalla barakatan fi umrihi wa diinihi wa dunyaahu mimman asa allaha wa ma muxiqat albarakatu min al ardi illa bi maasi alxalqi kooku Ibnul Qayyim moo ko wax rahimahullah nee na mooy yàlla du lebal ab julit dara julit bu sellal koo gis muy mooy yàlla te dara wàññeekuwul ci moom rek kooka benn du julit bu sellal wala du julit wala du ku yàlla bëgg waaye ku sell julit bu tegu ci yoon mooy nay daw mooy yàlla li ñu naan nituk alquran day daw mooy yàlla ndax mooy yàlla du lebal nituk alquran dara boroom xam-xamu alquran boroom xam-xamu diine mooy yàlla dana la xañ barke bi waroon a am ci sa dund nga dund ay ati at dund 60 ans 70 ans 100 ans te sottaloo dara dana la xañ barke bu wërsëg dëkk bu ne da nga fa dem liggéey fa ubbi nga ay boutique ubbi nga ay entreprise ay société yu bëree bëri waaye nag na ma yàlla baal ku la gis yéene la sarax sottaloo dara bari na koo xam ne danaan man de ay waay at sàngam ay million moo daan jaar samay loxo wala ay milliards de waaye fi mu ne dem na kër sax tabaxuma ko ci barke yi jaamut barkeb xam-xam itam amatul mooy yàlla da koy yóbbu da ngay jàng ba sonn waaye doo gis ku la laaj doo gis ku ne la gindi ma doo gis ku ne la jàngal ma boo waxee sax kenn du la déglu xam-xam baa amul barke nag barkeb jëf itam amatul barkeb jëf maanaam jaamu yàlla barke gi mu waroon a àndal nekkatu fi bu njëkk mag ñi ñun ñoo fi nekk rek bu la nit di ñaanloo ngay bind ay xaatim naan ko sangool lii wala takkool lii wala naanal lii waaye mag ña kay amoon nañ barkeeg jaamu yàlla ba nga xam ne boo leen daan ñaan loo dañ naa la tàllal loxo yi nga tàllal rek ñu ñaanal la te lañ la doon ñaanal da nga koy gis da nga ciy gis résultat waaw dañuy wax ne Cheikh Mouhamed Sakhir Lo bu kokki ku ma saana ñëw di ko ñaanloo moom sax daawul bind naan la sangool wala takkal wala naanal wala mu naan la tàllal la loxo yi waaye da lay wax ne la tibbal ci suufu daara ji rek nga dem def ci ndox naan wala nga def ci ndox raayoo diwoo booy tibb ci suuf daara ji booy dem boo koy def ci ndox booy naan wala ngay raayoo wala ngay diwoo rek la nga doon jàmbat day saafarawu kon barke mooy loolu de kon mbokk yi mooy yàlla day xañe barkeb diine ak barkeb àdduna ak barkeb alaaxira waaw bu ko defee kon ab moykatu yàlla foo ko fekk dundam du am barke ay jaamoom du am barke kon bu ñu demee ba àdduna bi lépp bañ mbay mi doxatul du nawetu ren bii dañuy wax ne nawet bu bari ndox la waxtaanal ak baykat yi dañ naan la ndox mi de ni mu bëree ren ci atu 2022 bii gàncax gi nangoowul noonu ndox mi ni mu bëree ren taxul li ñu góob wala li ñu deqi baree noonu tan pourtant ndox mu bëri wàcc na waaye tool yi naatul day mel ni yàlla jur gi la doon tawal te ñu ciy jànkonteeg ay inondation ak yeneen te moo ne inondation yi sax mënoon naa nekk facteur de développement ndax mënoon nañoo def ay système de drainage ba ndox yooyu ñu koy jariñoo ci wàllu maraîchage ak yu mel noonu mais defuñ ko xanaa kon foofu la ñàkk barke yam dara mooy yàlla gi rek moo ko waral kon bokk na ci liy waral ñàkk barke mooy yàlla ñaareel bi ci waral ñàkk barke mooy dañoo dëggootul koo gis day tricher yu bëri yi ak wor ak kooj dañuy tricher dañuy trahir tricherie ak trahison bëri na ci suñu dund lool jaaykat bi du wax dëgg client bi du wax dëgg jaaykat bi waxoon naa leen ko ba tàyyi nee naa leen da ngay gis koo xam ne sax da ngeen di daje mu ne la jox ma sa numéro téléphone dama laa gëj a gis de nga jox ko mu naan kacci mel na luy enregistré te enregistré wul dara léeg-léeg sax mu boole ci dinaa la woo te fekk numéro boo enregistré wul nooy woowee borom wala boo ko enregistré sax ma yàlla baal doo ko jox yenn itte yi ku bég ci yow tey tagg la suba bu meree ci yow bu la meree xas la tagg yi justuwul xas yi justuwul ku mer ci yow xas la tey suba bu bëggee ci yow taggaat la li Iran Ndaw di faral di wax Cheikh Ibrahima Badiane madxun wa dammun min rajulin waxid li rajulin waxid fi makaanin waxid ajabaani kenn nit moo lay tagg tey xasaat la suba taf ci bërëb bi mu la taggee fa la lay xase suba
nee na ñaar yooyu ku mu yéemul dara du la yéem ndeysaan da koy nettali ci yenn auteuru arabe yi mu ko jële bu defee kon waxante dëgg yombatul dara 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 ku la ciy wax dara dalay jay sax bu naan la yow fi ma la teg yow kay li may yéene sama bopp rek laa lay yéene yow kay billaahi bu ma sañoon nga am alal ju bari yow kay ñaanal ma rek sa jëmm ji kay dama yéene liggéeyal yàlla ci yow ñaanal ma tekki rek bu ma tekkee day doo ko réccu wax muy dem rek waaw yow kay lu ma la yéene yàlla naa ci jiitu te fekk lam la yéene de bu la ci jiitu woon musiba dal ko kat duñ waxante dëgg de moo tax itam làmmiñ yi sax amatul barke ndax tàmmatul wax dëgg mbokk yi sababu ñetteel bi mooy lekk lu araam muy lekk riba bokk na ci waaw te lekk lu araam ak lekk riba waaw ñii ngi jaay lu lewut ñii di ca teg njëg gu jaaduwul ñii di jaay lu périmé ñii di jaay ay contrefaçon bëgg di ko dundee jàpp ne dana am barke commerçant bi boole meew ak farine ki nga xam ne itam dama yàlla baal tomate bi da cay rax diw wala tege-dege bi mu rax ca diw ba mu bëri bëgg koo jaay yenn rax yooyu yàlla ne woon na yamxaqullahu riba wa yurbi sadaqat alal ju rax riba ku koy jéem a dunde wala nga koy liggéeye sa alal moom barke day daal di tàggoog moom waaye kuy saraxe nag sa alal day yokk sababu ñeenteel bi mooy ñi ngi fàggoo alal ci anam yu lewut ñi ngi jaay lu araam wala buñ la dénkee alali mbooloo ay détournement de deniers publics wala këpp kees yi waaw ñu nga am place ci gouvernement bi nekk ministre def ay détournement de deniers publics nga nekk DG këpp keesu société ba ñu dénk la alali mbootaay wala natt ba wala avec ba nga xëy rek luubal alal je yëpp ba noppi naa na ngay wuti ay sëriñ ak avocat pour jéem a rëcc wala ay poste fictif emploi wala poste fictif maanaam yow ñu ngi lay fay salaire boo xam ne liggéeyoo ko wala ñu jël la ne la enseignant nga de nga am titre enseignant di fayeeku salaire enseignant te soo xëyee dem ca sa boutique di jaay wala sa tool di bay wala faneen ak faneen doo ma sa dugg ci classe jàngale mbokk yi anam yooyu yëpp ñu ngi koy lekkee alal te yonent bi salaam nee na fa man yaxudu maalan bi xaqihi yubaarak lahu fiihi wa man yaxudu maalan bi gayri xaqihi fa mathaluhu ka mathali alladi yakulu wala yashbau yonent bi salaam loolu wax nee na fa man yaxudu maalan bi xaqihi yubaarak lahu fiihi nee na kuy fàggu alal ci anam gu lew yàlla da cay def barke wa man yaxudu maalan bi gayri xaqihi fa mathaluhu ka mathali alladi yakulu wala yashbau kuy fàggu alal ci anam gu lewul ci circuit bu illégal voie bu illégal nga koy wute alal enrichissement illicite nee na yaa ngi mel ne kuy lekk te doo suur ndax du am barke kuy lekk suur sax barke koy waral waaye du ñam wu bari de mbokk yi loolu nañ ko gën a bàyyi xel bu baax waaw sababu juróomeel bi ci yi nga xam ne mooy xañ a barke séeneen ak bëggee topp àdduna ba doo tala jaamu yàlla topp boutique ba buñ ne laa demal nga julli ji nga ne julli ji daal am na lu ko gën ay jaamu yàlla julleeg woor ak yi baax na waaye xol bu rafete ko gën waaw te sama boutique bii kat maa ngi ciy saraxe maa ngi ciy faj ñu feebar maa ngi ciy dimbale ñu ñàkk maa ngi ciy joxe dépense loolu moo ëpp tuyaaba jariñ jaam ñi ci sa alal moo ëpp tuyaaba julli ji mbokk yi loolu day xañe barke nañ bàyyi xel loolu mbokk yi sababu juróom-benneel bi ci xañe barke mooy ñi lànk joxe azaka ndax nay wala yaa ngi génne azaka waaye boo ko génnee sa xol tàng ca lool nga naan ay waay somme bii may joxe azaka moo ne de mënoon naa ci ubbi beneen boutique kat mënoon naa ci jënd oto mënoon naa ci tabax kër loola itam day xañe barke kon deel génne azaka te boo koy génnee ne ci sa xol sedd lool kon loolu lu jar a bàyyi xel la sababu juróom-ñaareel bi mooy nay ak iñaane nit ñi ba doo leen dimbule jàppoo nga ne koo dimbule mu tane la te moo ne sax boo doon dimbule dana tax ëllëg boo demoon ba ñàkk wala sab liggéey yàqu ña nga doon dimbule bu fekkee am na koo xam ne la nga ko dimbulee am na barke ba nga xam ne
mi ngi am lu ne gàññi dana la jàppale waat. te bu dee leen bàyyi xel ñaari malaaka yooyu nga xam ne li leen tax a jóg mooy kenn ki day ñaanal ñiy dimbule ak ñiy joxe ñi tabe da leen di ñaanal ñuy gën a ubbeeku seen wërsëg di gën a yokk ñi nay ñi bëggee ñi siis mu leen di ñaanal ñuy gën a umu yonent bi salaam nee na maa min yawmin yusbixu al ibaadu fiihi maa min yawmin yusbixu al ibaadu fiihi illa malakaani yanzilaani fa yaqulu ahaduhuma allahumma aati munfiqan xalafa wa yaqulu al axaru allahumma aati mumsikan talafa muttafaqun alayhi buxaari muslim ñoo ko solo yonent bi salaam nee na bis bu yàlla sàkk yàlla dina wàcce ñaari malaaka ci kaw suuf kenn ki lu muy wax ñi tabee ñiy dimbulee ñiy joxe ci li leen yàlla sédd yàlla na leen yàlla ubbi malaaka moomu mooy malaakam joxe yokk waxoon naa ko benn bis am na malaaka moo xam ne malaakam joxe yokk la mooy li muy ñaan mooy ñiy joxe yàlla na ñuy gën a yokk yàlla na seen bunti wërsëg di gën a ubbeeku beneen malaaka bi mooy malaakam téye umu kuy téye li nga yor doo ci dimbulee kooku lay ñaanal ne naan ko yàlla na nga gën a umu yow mi nga xam ne da ngay am di téye waaw yàlla na ngay gën a umu ku dul dimbulee ku nay mbokk yi bokkali yàlla kon sabab yi xañe barke bari na waaye yii lañ ne woon nañ ko tudd rek waaw mu nekk sabab yoo xam ne yu fës la yu jara bàyyi xel la kon nag mu des nag nan la ñuy def ba mucc nan la ñuy def ba am barke ak nan la ñuy def ba texe nan la ñuy def ba yàlla lim ñu jox ci ay xéewal ñu di ko jëfandikoo ci anam gu am njariñ mbokk yi loolu yépp nañu xoolaat jàngale yi ci biir incha allahu rabbi loolu ci la ñu bëgg a ñëwaat muy lan nan la ñuy def nag ba am barke nan la ñuy def ndax wax nañ yi nga xam ne mooy xaña barke mbokk yi ginnaaw ba ñu waxee yi xaña barke kon nag ñu ñëw wax nag nan la ñuy def ba am barke mbokk yi ni ñuy def ba am barke xam naa waxtu waa ñuy bëgg a tënk ay sabab yu bari la waaye dañ koy tënk rek wax ci sabab yu néew yoo xam ne incha allah dinañ ci mën a bokk jariñoo sabab bu njëkk bi mooy ragal yàlla ku bëgg a am barke ku ne kon wax naa yi xañe barke naa wax nag yi maye barke waaw donte nag dinañ wax barke baay bayre yaay xamu nuñ koy waxee noonu waaye ci njàngalem lislaam bokk na ci yi maye barke ragal yàlla yàlla moo ne walaw anna ahla alqura amanu wattaqaw la fataxna alayhim barakatin min alsamaai wal ard waaw ne nit ñi bu ñu gëmoon yàlla te ragal ko rek yàlla dina ubbi asamaanam dina leen xéewale taw bu naata naat taw bu xéewale suñu Abdou Lahad Mbàkke daana wax naan naataange jërta ñaan naataange goo gis rek bekkoore cay tege waaye di leen ñaan xéewal yàlla waxaat ne wa an law istaqaamu ala tariqati la asqaynaahum ma an gadaqa yàlla nee na yéen a ngi jàmbat taw rek naan taw jafe na lii indi taw de yomb na jub leen bu ngeen jubee rek yàlla wàcce leen taw bu baree bari te barkeel kon ragal yàlla muy tënku ci ndigal yi bàyyi tere yi loolu bokk na ci liy maye barke mbokk yi kon nañu bàyyi xel ragal yàlla ak jub tënku ci sariya yi yàlla yi bu ñu ko defee rek yàlla ubbil ñu barke sababu ñaareel bi ci maye barke mooy ittewoo alquran sonn ci alquran di ko jàng ak di ko jëfe ak di ko jàngal képp ku ñu yilif moo xam soxna la wala doom la wala jarbaat la wala jànq bi ci kër gi sax nañu koy jàppale muy jàng alquran waaw di ko jàng di ko jàngale yàlla moo ne wa hada kitaabun anzalnaahu mubarakun fattabi'uuhu wattaquu la'allakum turhamuun yàlla ne téereb alquran bii de téere bu am barke la na ngeen ko topp te ngeen ragal yàlla su ko defee yàlla yërëm leen boo fexe woon ba say doom am na kër gu ma masoon a nekk dama leen wax ne man de nekk gi ma nekk ak yéen kontaan naa ci ndax seen doom yi gisuma ñuy foowee ay fecc wala ay way wala ay musique wala ay sabaraka tëgg waaye saa yu ma déggee seen baat rek ña nga am saar wu ñuy jàngantu wala aaya bu ñuy jàngantu te dañ koy teg tajwid bu leer naññi te gis naa ne bu waxtu julli jotee du ngeen may njaboot gi jàmm jóg leen julli ku ci julliwul du am jàmm kër googa nag ku fay xëy dem liggéey da nga am barke kon fexe leen ba seen doom yi seen jarbaat yi seen soxna yi ba ci jànq bi leen di liggéeyal sax am lu mu xam ci alquran bu ko defee kër ga day sell ku fa liggéey am barke luñ fa indi itam ñu jariñoo ko mu rees ak jàmm yàlla ne kitaabun anzalnaahu ilayka mubarakun li yaddabbaru ayatihi wa li yatadakkara ulul albaab
yàlla ne téere bi alquran téere la boo xam ne maa ngi ko wàccee jagleel ko jullit ñi mu nekk téere bu am barke ngeen war koo settantal def ci ay xalaat settantal ko bu baax a baax ci aaya yi waaye ñaam xel itam mu doon benn fàttali boo xam ne da leen di fàttali saa yu naree fàtte ak mbaax saa yu naree juum wala ñu nar a wàcc yoon wi leen yàlla tëraloon bu ñu xoolee alquran mooy leen juum ngeen wàcc ngeen yoon wi ñu jubbanti seen juumte wala ñu tegawaat ci yoon bi sababu ñetteel bi mooy ci maye barke mooy di faral di wax astaghfirullah yàlla mu ne fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara yursili samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ay bàkkaar day tëj nit ki waaw bu doon wér day feebar bu doon am day ñàkk maa leen wax lii kon nag ki nga xam ne bàkkaar a ko tëj li koy tijji mooy jéggalu waaw damaa nga ne la boo umoo boo bëggee ubbee ko del wax astaghfirullah lu bëri rek jàpp ba sell julli ñaar rakka tàllal loxo yi suñ borom ne ko maa ngi lay jéggalu bàkkaar yii ma defoon wala ngay faral di wax astaghfirullah ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na jotaay bu mu masaana toog lu mu gàtt-gàtt dinaa fa wax astaghfirullah léeg-léeg juróom-ñaar fukki yoon léeg-léeg téeméeri yoon te yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo gën a sell ci li yàlla bind yàlla jéggaloon na ko bàkkaar yi mu def ak yi mu defagul am na koo xam ne ay bàkkaar a ko de liggéeyuñ ko cat jàpp ko du dara sa boutique baa ngi daanu fekk yow ay bàkkaar da nga war a bàyyi carte da nga war a bàyyi naan sàngara da nga war a bàyyi jigéen ñi nga topp da nga war a bàyyi lekk riba da nga war a bàyyi jëw wala rambaaj yooyu la de bu ko defee nga naan dañ maa liggéey ak dañ maa catoog yu mel noonu da nga dem nag wuti luy toj liggéey ba tàyyi di gën a di wuti gàllaaju cat di gën a mbokk yi sababu ñeenteel bi mooy di faral di ñaan nag ku bëgg am barke danañ ko sababloo ci di ñaan rawatina nag ngay dàkk bërëb yi am barke comme di ñaan di dem ci jàkka yeeg jumaa yi di ñaan ak Makka Madina Baytul Maqdis bërëbu nitu yàlla yi di fa ñaan ak jamono yi am barke maanaam contexte yi am propice pour nangu ñaan jamono yi nga xam ne loo ci ñaan yàlla nangu ko day yomb lu mel ni weeru koor ak weeru tamxarit ak fukki fan yi weeru tabaski ak bisu àjjuma ak lan ceer bi mujj ci guddi gi muy bu ñu demee ba ay 1h du matin jàpp 2h nga yeewu ñaan mbokk yi thème bu yaatu la bu sakkan la boo xam ne mën nañ koo waxtaane ay yoon te yoon bu ci nekk aspect bañ koy waxtaane wala angle yiñ ci abordé du bokk kon mbokk yi lu dul doyloo ci am da nga koy doyloo ñu tegandi fii suñu baaraam di ñaax mbokk yi ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin di bàyyi xel waxtaan yi di commenter di aimer ndax fi la njëriñee di gën yaatoo jaa ngeen jëf wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu